asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ci Uras-ul Irada yëpp ñoo ngi leen di nuyu di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram di ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. xam nga wa taqwa ila arshi sirran wa jaratan wa usnu masirin fi ulumi shariati keroog ba ñu leen waxee ne bu ñu delsee ci ila ul arsh danañ leeral aflaak yi nga xam ne ñi ngi dale ci suuf yem aras waaye dañ ko fàtte woon nag bala maa ñëw ci leçon tey bi nag dinaa leen waxal aflaak yi nga xam ne dañoo dale ci suuf yem aras aflaak yi nga xam ne dañoo dale ci suuf yem aras nii lañu tëddee bu fekkente ni danga ko jëlee ci aras jëm si ci suuf aras fala mbindum yàlla yem aras moo ëmb kursiyu moo ëmb falakul burjil atlas moo ëmb falakul manasili wal kawakib moo ëmb samaa'u sabi'a moo ëmb samaa'u sadisa moo ëmb samaa'ul xaamisa moo ëmb samaa'ul rabi'a moo ëmb samaa'u salisa moo ëmb samaa'u saniya moo ëmb samaa'ul ula mooy bi ñu tiim samaa'ul ula moo ëmb kurratul asir moo ëmb kurratul hawa moo ëmb kurratul ma moo ëmb kurratul ard noonu laa ko bëggoon a tegale keroog ma ne bu ma delsee ma fàtte ko nag faf waaye bu dee ci suuf nga jëlee kurratul ardi nga yéeg kurratul maa'i nga yéeg kurratul awaa'i nga yéeg kurratul asiri nga yéeg samaa'ul ula nga yéeg samaa'u saniya nga yéeg samaa'u salisa nga yéeg samaa'ul rabi'a nga yéeg samaa'ul xaamisa nga yéeg samaa'u sadisa nga yéeg samaa'u sabi'a nga jàll falakul manasili wal kawakib nga jàll falakul buluji maanaam falakul bulujil atlas nga jàll kursi nga teg aras arrahmanu alal arsi istawa noonu laa ko bëggoon a tegalee keroog waaye dama ka fàtte kon boobu audio buñ dugal la rek mu fekki bayit ba ma leen waxoon ne wa taqwa ila ul arshi sirran wa jaaratan wa usnu masirin fi ulumi shariati tey nag ñu dem ci yeewu gi nga xam ne moom lañ waxoon ne bu ñu dikkee tey ci la ñuy dalee léegi nag ñu dem ci wa tashidun suñu leçon keroog bi li muy gudd yëpp wasumtun rek lañ doon jàng wa tashidun wa mawtun bi ubbi wa tahsinu awsafin wa tajwi'u mi'dati wala ma'dati bokk na ci arkaani tariqil qawmi alil haqiqati tashid mooy ñàkk a nelaw mooy war ak cekk mu daa tashid nag wa su'du moo di suhaad nag mooy naqiidu ruqaat suhaad mooy war ak cekk ruqaat mooy bàngaaral nelaw ba fàtte say bor ruqaat mooy bàngaaral nelaw ba fàtte say bor
kon ci arkaani tariqatul qawmi daf cee bokk an yakuna al muridu min alladina tatajafa junubuhum an il madaji yad'una rabbahum xawfan wa tamaan murid bi dafa bokk ci arkaan yi lay tax a egg ci sa boroom sa wet gi di daw sa lal bi ngay yeewu di taxaw julli ngir ragal mbugal ak bëgg ngërëmal yàlla sa wet gi dafa war di foñ sa lal bi doo fa tëddi nelaw da ngay taxaw di jaamu sa boroom maa ngi jàngal xuraan wala nga sikkar turu yàlla wala nga nekk ci yenn xeeti jaamu yàlla yi lu tax li ta'usa mawaibun li ya'usa mawaiba fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun yeewu googu nga yeewu di jaamu sa borom guddi yow murid bi danga koy def ngir xamoo woon waxtu ci la yàlla nangul ak ñaan xamoo woon waxtu ci nga mën a amee li nga xam ne yàlla dencal na ko ci luy dalal say bët di sa pay ca la nga doon jëf ginnaaw xamoo nag ci jan jamono ngay jëf yàlla nangu fay kon jamono ju nekk guddi ak bëccëg yow murid bi dangaa war a nekk ci jaamu sa boroom gaa yi nag ñoom yaakaar nañ ne murid rek mooy nga gis ko rafet ku am xaalis ku am wata yu bëri am mbooloo mu dul jax cooli topp ko rek nga dem nag asantu naf si dem ne baa ngi nelaw kooku loolu murid loolu wiirandoo la rek déedéet murid loolu du murid de moo tax bari na ko la naan murid laa boo ko seeta waxul dëgg ndax su fekkente ni iraada mooy nga gis ko la jëmmam neex nga de ko aslamtu nafsi dem toog sa kër buñ la wooyee nga wuyoo aw santam buñ la waxee nga dee di woy sama sëriñ di ko waatee buñ ko tuddee nga ngay mbëkki miir wala ngay fa bi di xeex loolu du murit ak murit nag la ñuy jàngale ci taayatu suluk buñ noppee peese suñu bopp ku ne peese boppam dem rek ne aslamtu nafsi ñu bi ne murit laa loolu taxut ñuy wax ak murit murit day daw ab lalam guddi di jaamu boroomam ngir sàkku ngërëmam di dàkk ngërëmal yàlla ci waxtu wu nekk ndax xamul ci wan waxtu la yàlla y gërëm loolu moo di ak murit waaye du laa yaakaar rek boo dikkee lekk ba jiital sa biir julli doo ca jaar leneen doo ca jaar bu jant see nga nelaw ba fàtte say bor lépp lu bokk ci mooy nga def boo waxee ñu ne Sëñ Tuubaa amul morom yàlla yërmande yàlla yaatu na Sëñ Bàmba amul morom loolu taxuta doon ab murit te am na ci borom xam-xam yi ku wax de al mutahajjidu yashfa'u fi ahli baytihi ki yeewu guddi jullil boroomam dina am darajay rammu waa këram kon ñàkk nelaw gi nga xam ne murit dina ko ñàkk nelaw di jullil boroomam ci guddi dina ko may mu mën a ram waa këram ak njabootam koroog yawmal xiyaam dem yóbbu ña nga jaboote nag moo gën ànd ak ñi nga jaboote wékku ci keneen tasawuf dalay jàngal na ngay def ba mën a taal tiggale waaye tasawuf du jàngal kenn gàddu sa bool di wër di xaaraan ndax yàlla du jeexal dara te ku ko laaj mu jox la moo tax yonent bi ne rakaataani fi jawfi leyli yarka'uhuma ibnu adam xayrun lahu min ad-dunya wa ma fiha nga seet lu baax ni mu la jegeñee
lu gën ni mu la jegeñee lu gën ni mu la yombee ak yow fa nga koy wute ji nam fa jafeñee ak nam soree yonent bi nee na nga tëdd ba biir guddi xaaj ci diggu guddi gi nga jóg boo amee sangu nga sangu jàpp julli ñaari rakk sëlmalal yàlla loolu moo gën àddina ak li ci biiram lépp ñaari rakk yooyu julli guddi ngir sa boroom yow murit bi moo gën àddina ak li ci biiram lépp te xoolal mi ngi ki sa taatu ngegenaay doo ci dugg ay wata di yëg ko wàcc doo ci kanti doo ci sonn doo ci paas doo ci def dara ngay tëdd ba ñëpp nelaw rek sa xel dem ci sa boroom nga yeewu jàpp ba sell julli ñaari rakka yooyu li la ci yàllay fay moo gën àddina war ngal kapp ak li ci biiram te nga xool nim la jegeñe wàcc ci sa lal taxaw ci sa ruum doo dugg ay oto doo karti doo kankangi doo dem doo def dara wàcc ci sa lal taxaw ci sa ruum rek la de waaw wàcc ci sa lal taxaw ci sa ruum julli ñaari rakka lu matul fukki minute nga am ci lu gën àddina ak li ci biiram moo tax kii ut yàlla te xam niñ koy utee du sonn kii ut yàlla te xamu ko nag dana daj lu ne dina tolli sagar dina sa fàndaañi ci wut naaj takk ndigg di yalwaan lu nekk dañ ci dugg miiti lu nekk dañ ci dugg na yàlla ngay wër yaa xaysal bari lil asdafi indiya nag xam naa ne waxi Seydi Aji Malik la waaye waxinu borom bi ndax li ngay jóg di kankangi daw di dem ak dikk lu ne nga di ko daj ne da nga koy uti muy ngërëmal yàlla mi ngi ci say xef waaye yaa ko xamul moo tax ñàkk a maanaam tëddi nelaw te xam moo gën di jaamu te xamoo ba léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maa ngi ci yeewu de guddi ngir jaamu yàlla wasumtun ci laa nekkoon keroog tey wa tas idun ci laa ne yonent bi nee na ataani jibrilu fa qaala ya muhammad ish ma shi'ta fa innaka mayitun wahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu wa'mal ma shi'ta fa innaka majsiyun bihi wa'lam anna sharafal mu'mini xiyamuhu bil layli wa issuhu istighna'uhu anin nas yonent yàlla muhammad nee na jibril dafa mas a ñëw ne ma yow muhammad dundal lu la soob yàgg-yàgg dee rek dundal lu la soob yàgg-yàgg dee rek bëggal ku la soob da ngeen tàggalikoo imma nga xëy yenu ko suuli des fa ne ndilin mbaa mu xëy yenu la suuli des fa ne ndilin koo bëgg ku dut yàlla daa tàggoog moom ci nii suuli ko des toog mbaa mu suuli la des toog waaye ànd ba abadan moom yàlla dong nga ko mën a defal ànd ak moom àddina ànd ak moom alaxira bëggal nag ku la soob lu mu ak lu la soob da nga tàggalikoo ak moom léegi nga gis ko daal sëriñ bi ma gënal sama ndey ba ma gënal sama bay ba ma gënal sama bakkante bés bu sëriñ bi génnee àddina kat buñ ko nee jiitul ci bàmmeel ba ñu teg ci sëriñ bi suul te naan yàlla ko te waaw du moo ko def moo tax yonent bi nee na bëggal ku la soob ak ku mu mën a doon rek ak loo ko bëgg-bëgg rek da ngay xëy tàggalikoog moom am na ku fi mas a jógee am genn góor gu daanu xaal yuuxu rek wax turu sëriñ ba engagé teen ba ne ca dëw waaye muccoon na ca yoon wu njëkk wa ñu di ko nax naan ko sëñ baa ngi nii kaay andi sa loxo ñu dem indi nit ko xees kaala ko def ko ni sëñ ba mel ak lépp naan ko sëñ bee ngi nii ci buntu teen bi nangul ñu génn la nangam Sambata Njaay waaye ba mu génnee ba xool ca pind ba gisu fa sëriñ ba mu baylu ko waat waaye fekk ne sëriñ ba de ba mu nettee dawude moom sang suul yi lañ ko def waaye daa dee waaw bëggal ku la soob il faut da ngeen ma sa tàggali ko yow ak moom
defal lu la soob loo def loolu lañ lay fay wa amal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi del def lu la soob loo mën a def ci àddina na la wóor ne loolu la yàlla di fay mu tekki nag ne ko waalam anna sharafal mumini qiyaamuhu bil layli wa issahu istignaauhu anin naas nee na tedd ngay nit ku gëm yàlla mi ngi ci taxaw guddi di julli léeg-léeg nit ñoo ne la man shérif laa damay laaj sama adiyey maam yenent bi nee na yow sax shérif mi ngi ci bu guddee nga jóg taxaw di julli sharaful mumini qiyaamuhu bil layli ku gëm yàlla ak shérifam moo di bu guddee mu taxaw di julli waaye su istighnaahu ani naas te itam tedd ngay ku gëm yàlla mooy mu doylu li ci loxoy nit ñi yaakaar la ca loxoy borom nit ñi waaw nit ki fekk eggoo ci yaakaar yàlla àddina yaakaar ko alaxira yaa ngi bokkaale nga xam ko nag ak nga ñàkk koo xam moo tax mën na li taalibe bi bëgg su ko amee sëñ bi daf koy ñàkk ndax day bu xamee yàlla toppi ko yàlla moom bu doon jëmm mën na laa fekk ak sa mbooloo de mu dugg ci biir ne patt ba génn dem nga des ak sa mbooloo waaye boo rëccilee ba xamal leen ko bu ne day gaay ne meng dañ la fay wàcc ndax dañ naan la kii taxoon ñu di la seet ma nga nee moo tax li taalibe bi bëgg su ko amee sëriñ bi daf koy ñàkk bis bu nekk ma wax ko saa yu gisee taalibe bi laxasu topp sëriñ bi di dangi guddeeg bëccëg rek amagut la mu bëgg waaye su amee la mu bëgg day def ne sëriñ Tuubaa defoon ak waa kër Cheikh Sidiya Baba bañ ko gane seen njaari mu leen di tàngalal ataaya am ko ne sëriñ bi de xanaa sa doomi sëriñ yi fi ñëw moo tax ngay kurkuri nii di leen teral mu ne ko di wallaay man awma benn sëriñ bu dul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xanaa kay maanaam motal ko leeral rek laay def waaye man amatuma sëriñ bu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk yaa ngi dund di am ab sëriñ matagoo soo matee kuuy da ngay bëngeer dootoo topp kenn sa borom ngay topp yonent bi mooy nekk sa royukaay maanaam daal la nga bëgg daal boo ko amee xaw ma salafiste fuñ toll waaye jikkoom ngay yor ndax yàlla ngay samp teg yonent bi ne taw fa na sëñ Bamba defoon maasikan bil kitaabi maskadariri biyadil qaidil basiril muini waaw boo eggee foofa noona ngay mel li ci topp mooy jullit murit day bëgg yërmandey yàlla fi mu la gën a jegee yow taalibe bi mooy nga toog ba guddi jot nga jóg jàpp yee sa soxna su bañee nga xëpp ko ndox ci kanam gi ci xar kanam bi mu yeewu jàpp ànd ak yow ngeen julli yërmandey yàlla fi mu gën a yombe yow murit bu jigéen bi mooy nga tëdd ba guddi nga jóg jàpp war a julli yee sa borom kër muy biin nga tàng ndox xëpp ko ci xar keneen bi mu yeewu nga ne ko jógoon a julli loolu mooy maye yërmande yàlla loolu amul dagg paas amul yéegi wata amul kanti amul karang-karang yi ci sa bopp ngay ne bajante bi so nga tëdd ba xaaju guddi nga yeewu jàpp yee sa soxna su bañee tàngal ndox na ko xëpp te keneen nga mu yeewu nga ne ko jógoon julli yàlla ngir julli ñaari rakk tëddaat loolu moo gën a maye yërmande yàlla te yow boo koy def sax doo solu daal ndax ci kaw lal bi ngay wàcc julli ko ci ruum bi dellu ci lal bi xoolal ni yërmande yàlla jegee jullit ak fa muy dangi guddi ak bëccëg ne fa la koy wër yeneen bi nee na rahimallahu imra'an aqaama qaaman yani rahimallahu imra'an qaama min al-layli fa salla wa ayqasa imra'atahu fa sallat fa in abat nada'a fi wajhi al-ma'a wa rahimallahu imra'atan qaamat min al-layli fa sallat wa ayqasat zawjaha fa salla fa in aba nada'at fi wajhihi al-ma'a hadis baa ngi noonu yàlla dina yërëm bépp waay boo xam ne daa tëdd bëgg ko xaaju guddi mu jóg jàpp yee soxnaam ànd ak moom ñu julli
su bañee yeewu di bin mu tàng ndox na ko xëpp ca xar kanam ba mu yeewu mu ne ko dabal jàpp ñëw ñu julli loolu soo ko defee da nga am yërmande yàlla. jigéen ji yow it noonu soo tëddee ba xaaju guddi nga yeewu jàpp yee sa borom kër muy bin lu nga tàng ndox na ko xëpp ca xar kanam ba mu yeewu nga ne ko jógu ñu julli yàlla ngeen ànd mu jiital ngeen julli ñaari rakk loolu mooy maye yërmande yàlla. kon yërmande yàlla li koy maye da ngay ñoddi sa buntu ne ko ràpp tëj kër ñoddi sa buntu néeg ne ko ràpp tëj tëdd sa néeg ñëpp dafa ne yaa ngi nelaw nga xëy am yërmande yàlla doo paas doo wàcc doo ci sonn doo ci kalti doo ci kalang-kalangi te da ngay am yërmande yàlla. moo tax léeg-léeg nit toog te kenn du xam li mu toogee te moom xam na la ko tax a toog ndax la ngay wuti ca xàll bu xonq ba bu dee mi ngi ci sa tànkab la looy tànteeka kan-kangeeti nag léegi yow yàlla mi ngay wuti yaa ngi ko bàyyi ci sa biir néeg kon kay yomb na lool. ngëm gi ak sellal gi ak topp du yonent bi rek moo ci am solo. góor yàlla yi dañoo wax ne xar kanam bu rafet julli guddi moo koy maye. xar kanam bu ne naññi nib jant julli guddi moo koy maye man salla bi layli asuna wajhahu bi nahaari. loolu ba tey ci tas idun la ñu nekk mooy yeewu. wa sumtun wa tas idun wa mawtun bi hubbihi. ñu jële ci Maas ibnu Jabal radiyallahu anhu mu ne dama mas a wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yonent bi dama bëgg nga wax ma jëf ju may tàbbal aljana di ma soril safara. yonent bi ne ko laaj nga lu màgg de waaye lu yomb la de ci ku ko yàlla yombal ngir moom. mu ne ko waaw loolu lan la mu ne da ngay jaamu yàlla te doo ko bokkaaleeg dara di taxawal julli joxe asaka woor weeru koor dem Makka ci soo ko manee seetal lii tax a tàbbi aljanna tey tax a mucc ci safara. bi ko Maas laajee yenent bi lu ko yenent bi wax li gaa yi wute àjjana lépp da yenent bi waxu ko ci dara. takk ndigg di yalwaan ak di karte karang-karangeeg bàyyi say waajur bàyyi jàkka ja bàyyi julli bàyyi koor bàyyi lépp di dangi guddi ak bëccëg di daw ci ginnaaw doomi aadama ni yow ne àjjana ngay wut ci moom. te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu royukaay moo nuy wax ni fii la yoon wi jaar. te ba ko saaba ba nee dama bëgg nga wax ma lu may dugal aljana di ma musal ci safara néew ko nga demal ma tool néew ko nga xarali ma matt néew ko nga yalwaana li ma wax yunti waxu ko loolu dara la ko joxul ci yooyu te mu am ma tey royukaay ñëpp tax moom mooy wooteel yàlla mooy xaatimul anbiya yi mooy imaamul mursalin moom la ñu war a roy. déglu li yonent bi wax ne mooy maye dem aljanna. yonent bi daf ko ne ta'budallaha la tushrik bihi shay'an da ngay jaamu yàlla te bul ko boole ak tus bu ko boole ak dara. ngay taxawal julli ngay joxe asaka ngay woor weeru koor nga aj màkk ci soo amee paas. lii da li bi ne mooy tax a dem ajjana. koo àndal mu ne la mën ngaa bañ a aji yoonu safara la la jaarloo. koo àndal mu ne la mën ngaa bàyyi koor jéggal naa la ko yoonu safara la la jaarloo. koo àndal mu ne la jarul ngay génne asaka del joxe addiyam ci yaa ngi jaar yoonu safara laa wax ni. koo àndal mu ne la mën ngaa bàyyi julli du garaaw maa ko gàddu da ngay dem safara yow xaw ma nag moom de waaye moom da ngay dem safara moom. ndax yonent bi moom ba ko saaba ba laajee yoonu ajjana da ko ne taxawal julli joxe asaka woor weeru koor aj màkka ci soo ko mënee jaamu yàlla te doo ko bokkaale dara loolu mooy tax a dem aljanna. léegi nag gars yi dañ lay sampal seen bopp mbaa seen baay wala seen maam yàlla nag boobu ñu faral ko teg ko fa amul solo am na solo de am na solo la muy nëbbuti dafa guddi na la ko wax moo gën a wóor kat waaw. ndax bu jant see nga reere say ginaar bët setee nga ne nga fajaru lekk say ginaar bu bëccëg jotee nga tëju lekk say ginaar nga ne nañ leen waral yàlla bu kenn dog boo ko defee ñetti fan da ngay leer naan ñi gars yi dee ba jeex di ma ne nañu jaamuloo ci nit ñi yàlla moo gën a wóor te ba tappale yi te bàyyi nit ñi ñuy jaamuloo suñu bopp. bu nu nit ñi laajatee yoonu àjjana na nañ leen ca teg yoonu àjjana nag kenn yàlla limaale wula ca ne yaay tax diw dem àjjana yaay tax diw dem àjjana amu ko li tax yàlla li yeneen bi jàngale ne mooy tax a dem aljanna di waxu ca boppam waxu ca keneen waaye nag foofa la yem
ndax loola mooy tax a dem aljanna. yeneen bi ne ko tegal ko ca nag buuñaa ne ko ala adulluka ala abwaabil xayri qultu bala ya rasulallahi qaala asawmu junnatun wa sadaqatu tudfi'u alqati'a kama yutfi'u almaa'u annaara wa salaatu rajuli fi jawfi llayli yeewo ngok suma tala tatajafa junubuhum anil madaaji ata balaqa ya'maluun suma qaala ala ukhbirika bi ra'sil amri wa amuduhu wa zarwatu sanami'i qultu bala ya rasulallahi qaala ra'sul amri al islam wa amudu salat wa sarwatu sanami'i al jihad suma qaala ala ukhbirika bi malaki dhalika kullihi qultu ya rasulallahi bala fa aqasa bi lisanihi wa qala kuffa alayka hadha qultu ya nabiyallah wa inna la mu'aqasuna bima natakallamu bihi fa qala sakilatka ummuka ya mu'az wa al yakubbu an-nas fi an-nari ala wujuhihim aw qaala ala manaqirihim illa asaida alsinatihim. yeneen bi ba mu ko ne lii tax a dem aljanna te mucc ci safara jaamu yàlla doo ko bokkaale taxawal julli gaa yi lànk ngeen ne ngeen di ngeen ko def te ne ngeen kenn du leen jiitu ci aljanna ji njëkk ja. tuuti zakat ne ngeen mën ngeen a joxe addiya waaye du ngeen génn asaka yaakaar dem aljanna te suumu ramadan du ngeen woor weeru koor te yaakaar dem aljanna te uddul bay ci ba aj màkka ji boole wuleen ko ci te mu amat mi wane yoonu àjjana foofu la wax ne fi la àjjana ji jaar boo fa jaarul awoo ca yoon wa de ma sàmba munut ci yow dara nag ma dem ba munut ci yow dara ku lankal yàlla li mu santaane nit mun ta defal yàlla la mu santaane ba tax nga am la nga bëgg yow mun ta nekk ndax bu lekkee doo suur bu sangoo doo set bu soloo doo sañse bu nelawee doo noppalu il faut nga def ni moom mbaa doo mel ni moom. yeneen bi yëmu ci daf ko ne waaw maas mu ne ko waaw du ma la digal bunti yiw mu ne ko ah kay yeneen bi wax ma bunti yiw mu ne ko xamal ne koor ab défense la sa diggante ak safara buy jaar sa digg ak safara ku bëgg ëllëg am lu dox sa digg ak safara del woor na nga xam ne sarax day fay ay bakkaar kon koo xam ne kii dafa bëgg mucc ci bakkaar nay saraxe yeneen bi ne ko ni ndox di fayee safara nag noonu la sarax di fayee ay bakkaar ne ko julliku waaye ci biir guddi nag kon yeewoo ngoog wa sumtun wa tasidun ak yeewu mu ne ko nag wa salaatu rajuli fii jawfil layli nee na ko itam bokk na ci bunti yiw yi ngay taxaw guddi di julli yiw ba yiw jeex bunt yaa ngoogu ba ci rintu bay gën nag dafa daal di ne tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum xawfan wa tamaan ba egg ci yaamaluuna ja ne ko buntu baa ngoog yeneen bi mu ci de da ko caa tegal ne ko waaw ndax duma la xibaar bopp mbir mi ak kenu yi ak njobbaxtalal jigéen ba mu ne ko ah kay yow yeneen bi yàlla bi ala uxbiruka bi rasil amri ndax duma la wax bopp mbir mi wa amudu u ak kenu go ko yenu wa sarwatu sanaami i ak njobbaxtalal jigéen ba xultu ya rasulallahi balaa waaw yenent yàlla bi wax ma ko yenent bi ne ko rasul amri al islam bopp mbir mi mooy l'islam nag moo di saadatu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaamu salaati wa itaa'i zakaati wa sawmu ramadani wa hajjil bayti liman istataa ilayhi sabilan islaamukum yaa ayyuha siqaaru liman lahu siqaaru wal kibaaru zikrul ilaahi wa salaatu wa siyaam ajjun zakatun kullu si at man yuraam yaani kullu si at man yuraam al islam mu ne ko wa amuduhu kenew gi nag mu ne ko wa amuduhu salaat l'islam su dee am na kenew gu ko yenu moo di julli mu ne ko njombaxtalal jigéen ba féete kaw lépp nag mu ne ko wa sarwatu sanaami il jihaad jiyaar ci yoonu yàlla ak jiyaar ak sa bakkan moo tiim lépp daa di ko ne ala uxbirika bi malaaki zalika kullihi ne ko loolu lépp nag ndax duma la wax li koy taxa mën a am mu ne ko xakay yow yonent bi yàlla bi nee na mu tàllal lamañ wa necca nacc ne ko moytul ma kii moytul ma làmmeñ kon sumtun wa tasidun
ñoo dajendoo ci hadiis ba noppi ak yeewu julli guddi nee na ma ne ko kon yonent bi li ñuy wax ci suñu làmmiñ yi yëpp yàlla danañu ko jàppee li ñuy wax ni yëpp yàlla daf na koy jàppee mu ne ko xanaa yow sa ndey dalaa ñàkk loo yaakaar ne moo tax gaa yi ñu leen di këpp safara lu dul ni la ñuy góobe ci seeni làmmiñ ci wax ju ñaaw moo tax ñu leen di këpp ci safara li ci des yëpp waxoon nañ leen ko ci arba'in an-nawawiyya jëruñu di ci jaaraat waaye ba léegi ci yeewu lañ nekk de ak noppi yeewu jaamu yàlla ak noppi ci lañ nekk sumtun wa tas'idun wa mawtun bi ubbihi wa sumtun wa tas'idun wa mawtun bi ubbihi ci lañ nekk ba léegi de ba léegi nee nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana isa sa'aba sulusa layli qaama fa qaala ayyuha nnaas uskurullah jaa'at raajifa tatba'u raadifa jaa'atil mawt bima fiihi nee na yonent bi boo xaajoon guddi gi ñetti xaaj bu ñaaree jàllee mu des benn ba day jóg ne yéen nit ñi fàttaliku leen yàlla ci jóg jullil ko ci guddi gi fàttaliku leen yàlla ci ñëw julli ko ci biir guddi gi rajija ak bajija dikk na raji fa mooy rajija di tajaxe àddina raadi fa mooy bajija di génne niiw ya keroog yowmal xiyaam jaa al mawtu dee a ngoog di ñëw dee bi maa fii ak la ànd ak moom jaa al mawtu dee a ngi ñëw bi maa fii la ànd ak moom yeneen bi daf ko doon wax nag ngir yee nit ñi ñu julli bu dagaa ba ñaareelu xaaj ji guddi gi jeex mu des benn bi day jóg ne yéen nit ñi fàttaliku leen yàlla ci julli yéen nit ñi fàttaliku leen yàlla ci guddi raji jeeg baji ji dikk na day dee a ngoogu di dikk yeewu leen ngeen julli kon mboolem li daan maye ngërëmal yàlla di maye texe bu ko yonent bi daan wax ak jaamu yàlla gu yàlla santaane la lay digal waaye du la digal lenn loo koy defal yow yonent bi bu waroon aw fas yar ba mu koy dàqe rot nga bëgg ko jox day bañ wàcc jël ko yonent bi waroon aw fas aw dàllam rot ci suuf nga bëgg ko jox day dànk wàcc jëlal ko boppam yonent bi bu doon war ci aw fas nga bëgg ko doxe sa gannaaw téel ko dëgal ba féete ne du ko nangu yonent bi bu demee marché jënd ay bagaasam da koy gàddu ñibbi këram saaba yi naan ko indi ma ngàbbal la indi nga ngàbbal mu ne leen bàyyi leen ma ak sama yëf nit ku nekk yaa gën a yey ci gàddu sa yëf ndax gaa yéen a ngi roy ci loolu ci yonent bi tugg tey toggulu rek loo bëgg ñu defal la ko ndax loolu ci sunnas Muhammad la bokku ci de ndax Muhammad ji koo wutoon loolu yonent bi yàlla daf ko ne inna fatana laka fatan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma ta'aqqara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman muy julli ba tànk yi niwi ginnaaw bi ko yonent bi waxee loolu bu ko yàlla waxee loolu ubbi nañ la ubbi gu ne ŋàpp ne nga laaral jéggal nañ la bàkkaar yi jiitu yi ak yu mujj yi topp ñu la tus yonent bi julli ba tànk yi niwi yaay Aysatu ne ko moo yonent bi daxa nag doo noppal nag sa bakkan bi yow yàlla jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk gi mujj nga bëgg continuer julli ba sa tànk yi di niwi nii mu ne ko afala akuna abdan shakuran ndax du ma doon jaam kon buy sant yàlla ginnaaw yàlla jéggal na ma bàkkaar yu njëkk gi mujj su ma dee gor war na ma koo jaamu nag ngir sante ko walakum fi rasulillahi uswatun hasana royukaay baa ngoog sëriñ ak taalibe ci yam dee leen julli ba seen tànk yi niwi ngir sant yàlla ba léegi yàlla dafa mas a wax yonent yàlla daawuda ne ko yaa daawud kasaba man iddaa ma'abbati wa isa janna alay layluna ma anni alaysa kullu habibin yuhibbul xalwata bi habibihi yonent yàlla daawud daan fër bat guddi
benn bis yàlla woyu ko woo ko ne ko Daawuda mu ne ko labbayka ya rabbi mu ne ko képp kuy wax ne bëgg na ma te bu guddi gi jotee mu tëdd bañ a jóg di ma jaamu waxul dëgg day kàcc. nit ku nekk ak la mu bëgg wéet ak moom lay bëgg te man wéet ak man mooy ñëpp nelaw nga jóg di julli. kon képp kuy woote ak bëgg yàlla te ba jant soyee muy wutu buntam tëj taal climatiseur am di nelaw ba bët set nga ñëw ñu naa la sëñ bi yeewoogut muy xaran kooku da laa ëpp xaalis dong mu dàq laa sañse te am ay méthode yum la mën a won ci ay comportement yu tax nga wóolu ko waaye yow mi fanaanee julli bu yàlla taxee yaa ko gën donte ay sagar ngay yendoo. Rabiatul Adawiya nag da daan julli guddi junni rakka guddi ak bëccëg day julli junni rakka juróomi téeméer dana ko julli ci bëccëg bi juróomi téeméer dana ko julli ci guddi gi. te bu noppee ne man de lii ngeen di gis may def nii bëgguma ci payug yàlla bëgguma ci dara xam nga leen laa ci bëgg mu neex yonent bi rek. waaw bu yonent bi toogee ci biir anbiya u yéen xool leen ndaw see ci sama taalibe ya la bokk xool leen ndaw see ci sama taalibe ya la bokk xoolal li muy jëfe guddi ak bëccëg. noonu la nit ku baax di def roy ci Rabiatul Adawiya waaye ne sëñ Bàmba laa yaakaar yaa ngi ca baar ya di naan sangara ne sëñ Bàmba laa yaakaar yaa nga ca tamaya fecc mag sabar ga sëñ Bàmba nekk ci alamul arwa toog a guur yàlla yi gis la ngay pàkkar ci ak sa paajalañ yow da nga koo rendi muy xool da nga koo toroxal ci biir moroomam dañ ko naa yow de da ngaa échec kay xoolu sa gaaye ne nga ca national Sorano Daniel Sorano waaw sa gaayaa nga ne ca Grand Théâtre yow mbalaxkat yi doo nga la topp ak yuuxukat yi ak fecckat yi bàyyi leen toroxal sëriñ seeni sëriñ toroxal sa sëriñ mooy nga ne diw laa yaakaar moom laay roy mu nekk àllaaxira nekk ca alamul arwa nga nekk fii nekk ci mooy muy xëy di jàkkaarloo yow guddi ak bëccëg di am kersa ca kanam ay nawleen bu dee baay la du ko neex bu dee ndey la du ko neex bu dee sëriñ la du ko neex. Rabiatu rek nag moo dégg àddina moom mi doon julli juróomi téeméeri rakk bëccëg juróomi téeméeri rakk guddi ba noppi ne bëgguma ci pay bëgguma ci dara li ma ci bëgg rek mooy bu yonent bi toogee ca biir yonent yi na xool leen Rabiatu kele sama taalibe xoolal lii de mooy métier juróomi téeméeri rakk bëccëg juróomi téeméeri rakk guddi mu ne mbég moomu ci sëriñam bi di am di yonent bi rek moo ko neex ci julli gi waaye wutiwu ci ak pay ndax yow yaa ngi roy ci Rabiatu ndax bis bu nekk boo duggee foo xam ne ba la Sëñ Bàmba séenee foofu rus da ngay taw génn si dootoo fa duggati mukk waaye loolu neex nga nekk ci bu ñu waxee nga ne Sëñ Bàmba amul moroom sëñ bi naxu la yaay nax sa bopp. Imaamul Junaydi nag ba mu génnee àddina dafa am ci taalibe mi ku ko gis ne ko waaw Junaydi waaw noo def ak yàlla nag sa boroom mu ne ko hee sama xam-xam booba ma leen doon jàngal réer na ma de sama baat yooyee ma leen doon wax mu leen di yéemit naaw na gisatuma ko de xam-xam yooyu yépp indaalewuma ko àddina lépp la ma leen doon won kurus yaag kaala yaag dara yaag ñiing ba ma doon ñiing ak won leen ne nituk yàlla laag dala amaluma benn jël lépp ràpp na lee doon nañ ko lee sànni nañ ko ci seen ba waa ji ne teg mu ne ko lenn daal laa gis naa ne jariñ na ma mu ne mu ne ko ay rakka yu ma daan julli balaa fajara jot xoolal imam Junaydi ak ni muy amee maqaama ci wàllu tasawuf nee na lim doon def lépp wasifa yaag wérante yaag lépp mu ne ko lenn daal laa gis ne jariñ na ma bu ma toogaa ba guddi gi ñaari xaaj yi jàll benn bi des ci daal daanaa jóg julli ay rakka yooyu daal laa gis na jëriñ na ma waaye li ci des mu ne ko dara ma ca jëriñu kon yeewu guddi jullil sa boroom ci la maqaamaat yi kawe yi nekk waaye nekkul ci fi nga ko foogee maqaama bu ko nit doon may boppam da koy jël jaamu yàlla la nit di yéegi ci yàlla waaye nit du yéegal morom ja ci kaw kaay liggéeyal ma yéegal man ma jaamu yàlla yéegaale la amul kenn koo gis ngeen dem ci màngo gu ñor mu ne la kaay ba boot la ñu yéeg wit
ndegam mënu ko ci zahir baatin ba ca la rawe janaa ay rajaawal xaw fi tiir na wa malikin te bàyyi caaxaan yi waaw yaakaar yàlla ak ragal ko ñaari laaf la moom ngay naawe dem ci sa borom ku nekk ak sa ñaari laaf mel ni picc di yóbbaale morom ja imam Sha'rani nee na jële na ci sëriñam bu ñuy wax Xawaas mu ne ko xiyaamul layli inda al aarifina kal fard fi l i'tinaa'i bihi fa man iddaa maqaama al irfaani wa naama al layla fi l as'aari fa huwa xayru saadiq imam Xawaas nee na ci nettali gum ko nettali imam Sha'rani ne ko gis nga taxaw guddi di julli farata la ci nit ku xam yàlla du ca sunna farata la ci moom te na mu koy toppatooye ak na mu koy taxawoo bàyyi nelaw nangoo julli mu ne képp koo gis muy woote maarifatu billahi ne irfaan daf koo xam te bu fajar te bu 3 heures jotee ma ngay nelaw day kàcc waxu dëgg ku xam yàlla doo nelaw guddi gi lépp léegi nag gars yi ñoom dañuy koccal ay jamono daal di gàngi di ne maarifatu billahi xam naa yàlla di guddal ma xanay sëqali karaw xulli bët di diri dalaa di tappale te xam yàlla ku ko def da ngay naan muut doo ko wax waaye mandargaam nit ku xam yàlla mooy boo xaajee guddi gi ñetti xaaj bu nelawee ñaar yi danaan forjette na te ñaari sax du ko nelaw di ndax bu xiyaamu lay door a nelaw bu yeew waatee kon daanaka ñaaree du ko nelaw imam Xawaas nee na kuy woote xam yàlla te bu guddi gi desee ñetteelu xaaj muy nelaw waxul dëgg Ibrahim Dusuqi nag nee na man qaama bil as'aar wa lazima fi al istixfaar kashafa allahu lahu min al anwaar wa tala'a fi qalbi shumus al maani wal aqmaar fa yaa walada qalbi i'mal bima qultu laka takun min al muflihin Ibrahim Dusuqi nee na kuy jóg ca mujj guddi yeewu di jullil sa borom saxoo jéggulu sa borom ci fajar yàlla dana la ubbil ndambi leer yi maani sumuusul maani wal axmaar itam yàlla dina la ko xamal kon sama doomi xol defal lii ma la wax soo bëggee bokk ci ñiy texe sama doomi xol nag mooy doom ji Sëñ Bàmba wax xam ngeen ko ba léegi ci wa taskidun lañu nekk de Sanuunul Misri nee na dama gis ci genn tefes ci Saam benn jigéen ma ne ko ayna aqbalti ma duggaa ngi noonu kon kooku nga xam ne moo di Sanuun al Misri dafa wax ne dama gis ci tefesug Saam benn jigéen mu boot ay loxoom nga bu kurusam di dox ma ne ko min ayna aqbalti qaalat min indi aqwamin tatajafa junubuhum an il madaaji'i yem fa nee na ma ne ko wa ila ayna fa qultu wa ayna turidina qaalat uridu rijalan la tulihim tijaratun wala bay'un an zikrillah nee na fa qultu si fihim lii fa qaalat qawmun umumu billahi qad aliqat fama lahum imamun tasmu ila ahadi famatlabu alqawmi mawlaahum wa sayyidahum ya usna matlabuhum lilwaidi samadi
Sanuun al-Misri dafa wax ne dama mas di dox ci tefes gi ci Saam ma gis seen ndaw ma ne ko waaw soxna si foo jógee mu ne ma min indi aqwaamin tatajaafaa junubuhum anil madaaji'i maa nga jógee fa gaay yàlla ya nga xam ne bu jant bi sowee seen wet yi day foñ seen lal yi ngir bëgg a jaamu yàlla yeewoo ngoog wa sumtun wa tas'ilun yeewoo ngoog nee na ma ne ko wa ayna turidiina waa foo bëgg a dem nii qaalat uridu rijalan la tulihim tijaratun wala bay'un an zikrillah mu ne ko man di jëmuma fenn xanaa dama bëgg a seeti rek góori yàlla yoo xam ne bu bëccëg jotee njënd ak njaay du dox seen diggante ak fàttaliku seen boroom ak tudd ko guddi tatajaafa junubuhum anil madaaji yad'una rabbahum xawfan wa tamaan bëccëg laa tulihim tijaratun wala bay'un an zikrillah man de ñooñu rek ñooy samay xarit ñoom laay seet waaye li ci ndaw si jublu mooy góor yàlla guddi du nelaw góor yàlla bët bu setee day liggéey ngir lu mu mën a suturloo waaye du dox digganteem ak tudd yàlla wa inna laka fi nahaari sabhan subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wa inna laka fi nahaari sabhan tawilan bëccëg tudd yàlla mën nga ko boole liggéey guddi nag jaamu yàlla moom ngay def Sanuun nee na ma ne ko waaw ñooñu dama bëgg nga melal ma leen ba ma xam seeni melo ngir su ma dajeek ñoom man leen a ràññee ci biir nit ñi nee na ndaw si ne ma qawmun umumuhumu billahi qad alixat fama la imamun tasmu ila ahadi mu ne ko ñooñu de boo leen gisee nit lañu ñoo xam ne seen yitte jëpp ci yàlla képp lañ ko aj waaw seen yitte jëpp ci yàlla képp lañ ko aj amuñu jenn yitte ju ñuy aj ci keneen lépp pour lu ñu yitte woo daal ci seen borom rek lañ koy aj waaye duñ ko aj ci keneen te it ay nit lañ ñoo xam ne seen càkkutéef gépp mooy seen sang ba di seen borom di yàlla suñ borom waaye nag yaa usna matlabuhum lil waahidi samadi aka rafet seen càkkutéef ga aka rafet kuy dangi daw di sàkku te nga sàkku ji waahidi samadu mi nga xam ne mooy wéerukaay bi te mooy kenn càppaculi ci amuluk ñaareel waaye xëy di dangi suba ba ngoon di sàkku ngërëmal ku dul yàlla ci pertement la bokk ci ku ko xam ci ku xam yàlla laa wax ku xam yàlla xëy di dangi suba ba ngoon di sàkku ngërëmal keneen yow ci ndof la bokk ci ku xam nag yàlla laa wax bokk na itam ci li nga xam ne moom la ñuy ràññee góor yàlla yi isaama laylu aslama kaabaduhu fa yasfaru an umu wa umuru kuuxu ataaral xawfu nawma umu fa qaamu wa ahlul amni fi dunya ujuu mu ne nit yàlla yi dëgg boo leen bëggee xam su guddi gi ne tërës dañuy jóg taxaw di ko julli ba jant bay fenk fajar di xar da leen di fekk ci rukkoo ak sujjóot waaye duñu bàyyi jaamu yàlla guddi ñu ne ko waaw lan moo tax mënuñoo nelaw guddi mu ne ragal yàlla moo naawal seen nelaw ya moo tax ñu ne forjet di julli nee na ñi nga xam ne dañoo wóolu ci àddina te wóolu àddina ci boppam war sa bopp la ñoom dañ naan bàngi xaran ba bët set ñi yeewu sëlmu am na ci sax ñoo xam ne bu ñu melee ni man dañuy teel a yeewu waaye bu leen yàlla dénkee as ñu dërëm wala ñaari dërëm rek ñu ñoo di seen buntu kër tëj bu dikkee soxna si ne yeewoo guddee maanaam lu wane ne man awuma problème denc naa lu ma dundee ren ba déwén maanaam li Sénégalais di wax patron bu dencee junni wala million rek buy nelaw 9 heures sax lu tax mu yeewu ngir bëgg ku ko soxla rek xam ne mu won la ne yow da sa soxla la jël ba nga fajaru di ma fajaru waaye man awuma problème denc naa lépp lu may fajee saay soxla su ma neexee nelaw ba 10 heures bàyyi julli loolu daganu te du melaw nit yàlla de déedéet du melaw nit yàlla ba léegi góor yàlla yi am na ku ci wax ne
tuuba liman sa'irat fi llayli aynaa'u wa baata saa xalaqin fi ubbi mawlaa'u wa naaxa yawman ala tafritihi wa baka xawfan lima qad janaa'u min xataayaa'u wa qaama yar'a nujuuma allayli munfaridan xawfal wa'iidi wa aynu llaahi tar'aa'u. am na ci nit yàlla yi ko wax ne texe ñeel na képp koo xam ne bu guddee nga yee say bët. wa sumtun wa tas'idun ci yeewu lañ nekk de ak jaamu yàlla. wa baata saa xalaqin fii ubbi mawlaahu guddi gi yépp ci jàqare ka tiit lay nekk ngir bëgg gum bëgg boroomam. nee na jamono ju nekk ma ngay binni ma ngay jooy ma ngay xelaat la nga xam ne moom la sàggane woon ci ay bakkaar di ko jooy ngir lan ngir ragal la nga xam ne ay loxo wittoon na ko ci ay njuumte. wa xaama yar'a nujuuma layli munfaridan xawful wa'iidi wa aynu llaahi taraahu. nee na su guddi jotee waajooju day yeewu di sàmm guddi gi ci ak wéetal yàlla ak jaamu ko ngir ragal dige boroomam ba ëllëg su boobaa nag jamono jami jaamu yàlla ñéppi nelaw bëtëb yàlla moom mi ngi koy sàmm. kon samay mbokk yi ati'u wa jaddu wala taksilu fa antum ila rabbikum turja'una wala tahja'u fal akabiru kaanu qalilan min al-layli ma yahjahuna. kon nan leen bokk topp yàlla nañ leen bokk farlu nañ leen bokk bañ a tàyyi ndax nun kat nanu wóor ni ci suñu borom la ñuy dellu ëllëg. nan bàyyi nelaw yi gaayu mag yekat lu néew ci guddi lañ daan nelaw. wala tahja'u fal akabiru kaanu qalilan min al-layli ma yahja'una. ñoom Sëriñ Tuubaa lu néew ndax sax daanañ ko def wóoruma. ñoom Seydi Hadji Malick lu néew ndax sax daanañ ko def wóoruma. gaa yi yàlla yi ñi damoo ak a tiitaroo mu si ñoo nelaw guddi dañ daan jaamu yàlla. royi nag ca kala jiite te xañtawe wax ku ko defut yaa ngi ci nax. ba léegi rot na ci hadis yenent bi di wax ne inna fil jannati ghurafan yura zairuha min batiniha wa batiniha min zairiha a'adda allahu liman alana alkalam wa at'ama at'am wa taba'a siyam wa salla bil-layli wan-nasu niyam. yeneen bi ne am na ci àjjana day ay pale ay njëndi yoo xam ne boo nekkee ca biir di gis ci biti boo nekkee ci biti di gis ca biir ngir taar bu rafet. yàlla daf ko waajal ñi nga xam ne dañuy nooyal seeni wax tey la elew ñam tey dëkkoo koor te bu guddee nit ñi nelaw ñuy julli. waxuma kooru mu ramadaana de googu moom daamun te ñàkk sawmu ramadan ba noppi boole ceeg leneen laa wax waaye ka lànk ramadan ne ko dooma daan kon moom du daan leneen. nga seet bi yonent bi waxee aljanna rek li muy wax ne moo koy maye ak fi gaay yéen fi ngeen koy ut. xool leen rek bu yonent bi tuddee aljanna fi mu wax ne fan koy amee xanaa am te kon kuy wone ne maa koy séddale yowmal xiyaam maay tibb di joxe ku ma séddu doo am te ngeen di am ba desal nangam nag xanaa yonent bi lay doon. ma yaakaar ne yonent bi bu fekkee am na ko yor ci mu war di tibbale mbaa muy tibb ki loxoom di maye moom la. Muhammad de fu mu tudde texe mbaa mu tudd àjjana jëf lay jàngale ne moo koy maye waaye représenté wul fenn boppam ne maa koy séddale maa koy maye. inna fil jannati xurafan yura sairuha min batiniha wa batinuha min sairiha aada allahu liman alana alkalam wa at'ama ta'am wa taba'a siyam wa salla billayli wan nasi niyam. àjjana day ay pale nga fa biir ga boo ca nekkee da ngay gis biti gi soo ci nekkee da ngay gis biir ga waaye ku ko bëgg loola koy may wax ju nooy le alew ñam dëkkee koor bu guddee ñëpp nelaw ngay julli waaye waxul leneen
waxul ne maa koy maye maa koy séddale lu waa bëgg a xam yomal xiyaam sama loxo bi maa la koy séddu su ma la séddul doo am sama dañaa dem loolu moom ginnaaw yonent bi la fi xew waaw ginnaaw bu Muhammad jàllee la loolu xew loolu moom gaa yi dañ kaa fent gannaaw bi waaye ca wooteeg Muhammad moom maay tibbandéeg maay séddaleeg maay mayee amu fa waaw lii ay maye lii ay maye lii ay maye lii ay maye lii moom li bi daan jàngalee léegi nag gaa yi ku nekk da ngaa war sa kaale ca lañ leen di waxal ndéggaw ma ko ca lañ leen di waxal ndéggaw ma ko ku ne da ngaa war sa kaale ferenk laaj sa kur ne maay tiggande maay séddale ku ma sédd doo am Muhammad de mos wax loolu Muhammad de loo ko ne nangam laa bëgg àllaaxira mu wax la di ngay def ci àddina ba am ko waaye ne garaawul maay séddale te dinaa leen may xanaa kon mu may ko Fatimatu bi mu ko ne papa jana laay dem da koo jooy ñaari fan door ko ne hey booba de laaj àddina laaj ma ko lu ma am may la ko àllaaxira moo fa sa dara sa jëf moo la fay jàllale. am na benn firikatib alquran bu wax ne wa yunajji llahu alladina ttaqu bi mafasatihim laa yamassuhum suun bam ca eggee daf ne wa yunajji llahu alladina ttaqu bi mafasatihim laa yamassuhum suun yàlla dana muccal gaa ya nga xam ne dañoo farlu woon ci def ndigali yàlla ya bàyyi ay tereem ba danañu texe aw ay duñ ko gis alaxira waaja ba mu firee boobu foofa dafa saa teg ne al amalu saalihu yaqulu li saahibi yawm alqiyamati inda mushahadati al ahwali irkab fa taalama rakibtuka irkab nii fa taalama rakibtuka fi dunya fa yarkabuhu wa yataqatta bi shadaida yawm alqiyamati am na góor yàlla gu naxul nit ñi te la mu wax ñu nettali ko te kenn duuralu ko mu wax ne aaya bi dégg na ci ne moom bu keroog yawmal xiyaamee ba njàqare yi am ñu wàcce jant bi mu lekk weer wi seeyal doj yi taal géej comme na ma ko doon waxee keroog nee na jëf ju baax day dikk doon fasu naaru góor ne borom war ma yàgg naa laa war ci àddina war ma nee na mu ne way nay ne ca kaw tong mu daal dina fëy dem àjjana jéggi problème yi yépp du ko fekkee kon ndekete ki lay gàddu jàllale la bis penc jàllale la siraat ganaan kaw sara mu tàbbal la àjjana mooy sa jëf ji nga doon jëf fii ci àddina waaye du nit koy yaakaar déedéet du nit koy yaakaar de ndax nit koo yaakaar ëllëg jëfam la yaakaar bu ko jëfam doyut nooy def dundu gu dul jeex nga bëgg koo liggéeyal ci dundu guy jeex waaw noo ci bëgg a liggéeyaale ay millions ngi nit ñëw fi dem rek ngeen wékku ci moom ne fii ba yawmal xiyaam moom la ñu yaakaar jaamu yàlla gam fi doon def moo nu yóbbu àjjana te dàqam mooy kuy moy waaw bu fekkente ni yéen ni ngeen di moye yàlla góor ga jaamu wutoon yàlla nu na toll nag mbaa jaamu ko bu ko séddoog yéen mbaa du ko tus moom du ko def nag ndax moo ko jëfoon laysa lil insani illa ma saa wa sa'yuha nag sawfa yura nit ku nekk la nga doon jëf yow ci sa bopp loola ngay gis kenn du jël sa jëf di ko séddale keneen ku leen wax fii ne maa leen di sédd yawmal qiyaam lam am du ko doy lii moom maa leen ko xamal ma ne ku leen wax ne àllaaxira dana fa doy la lu baax ba di ko séddale da leen a nax sax Moustapha Mbàkke de woon na sama maam mu dijju mu ne ko Modou Guèye mu ne Mbàkke mu ne ko bu lu baax doon doy ma ne lu baax li nga def doy na waaye àllaaxira day dëkk bu jëm abada te dëkk bu jëmee abada lu baax du fa doy waaw dëkk boo xam ne lu baax du fa doy kenn du fa am lu doy ku fa dem ak loxoy neen wékku ci kenn bu la séddoo day ñàkk ma ne bu la séddee kotus bu téyee la mu am nga kotus loolu moo wér de lu dul loolu ay nax la kon na la say jëf war fii ci àddina bu àllaaxira nga war ko na la say jëf war fii ci àddina bu àllaaxira nga war ko waaye koo xam ne ñi ma wosalu dàllam ci àddina noo yaakaari ëllëg yawmal xiyaam nga war ko mu boot la jàllale la te bang bu mu toog sax doo ca toog xelaat leen te xelaate ay xol te bañ di xelaate ay bakkan ba léegi ñoo ngi ci góor yàlla yi ak ñàkk a nelaw guddi mooy wasumtun wa tas idun wa mawtun bi ubbihi
wa tahsinu awsaafin wa tajwi u mi'dati Aba Yazid al-Bastami bi mu nekkee xale nekk ca daara ja di jàngal Qur'an dafa dem ba egsi ci yaa ayu al-musammilu qumi layla illa qalila nisfahu aw unqus minhu aw qalilan aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila mu ñibbisi wàcc ñëw ne baay bi man asa allati amara ullahu bi qiyaamil layli kan mooy kii yàlla di wax ne ko del julli di ko tuddee musammilu mu ne ko asa nabiyuna Muhammad kooku mooy Muhammad Aba Yazid al-Bastami ne ko waa baay lu tax defoo ni Muhammad lu tax defoo ni Muhammad lan moo tax doo julli guddi baay comme Muhammad te gone gi ak gone la kat xam nga lu ko baay bi lay loola nag di teraanga ji yàlla terale Muhammad la rek waaye du ñëpp ko man mu dellu ca daara ja jàng ba ci wa taifatun min alladina ma'ak mu ñibbisi ñëw ne baay bi yaa abati ñii ñuy wax wa taifatun min alladina ma'ak ñii nga xam ne dañuy julli guddi communauté bi ñan la lu tax bokkoo ci mu ne ko ñooñ nag ñooy sahabatu rasul ridwanullahi alayhim mu ne ko fali ma lam tafal kama faalu lu tax doo def lu tax defoo ni ñoom yow booba la njëkkee laaj da nga ne lii yàlla doolent bi rek la ko tere la lii yàlla waxaat na ne am na ñeneen ñu ci bokk lu tax doo bokk ca ñooña lu baay bi tontu Aba Yazid al-Bastami da ko ne doom ñooñu yàlla def leen may kàttan guñ ko ma ne mu ne ko baay dama ne yiw amul ci nit ku dul roy Muhammad te doo roy saabaam laa xayra fii man laa yaqtadi bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ashabahu yiw nekkul ci ku dul roy Muhammad te doo roy saabaam yiw nekkul ci ku dul roy Muhammad te doo roy saabaam loolu la Aba Yazid al-Bastami wax baay bi waaye de baay ba daa mujj bu jullit bu jant sootee defe naa ne julli ba bët set mu gis ko nag baay bi julli guddi mu ne ko waa baay léegi ginnaaw yaa ngi julli guddi nag damaa bëgg nga jàngal ma nag man tamit damaa bëgg nga jàngal ma ni ñuy jullee guddi baay bi ne ko yow gone nga mu ne ko waaw kon baax na ba yowmal xiyaam ba yàlla dajale ñëpp ba ñi war a dem àjjana ñi war a dem feneen fa war a dem feneen dinaa taxaw ne yaa rabbi aradtu salata bi layli fa mana ani abi yàlla dama bëggoon a julli guddi ba ma nekkee xale sama baay tere ma baay ba jàngal ko julli guddi ne ko doom kon boog jullil te góorgóorlu bala ngaa dem mal xiyaam taxaw ci kanam yàlla naan yàlla dama laa bëggoon a jaamu saa baay tere ma qifuhum innahum mas'ulun loolu la Aba Yazid al-Bastami wax baayam te booba gone la kon waay fajta id ya aqi fi lwusuli ila maqami rijal wa ta'ammal bi fikrika saqibi nasi'ata man qaal yaxuusu lba'ra man talaba al-ali wa man raama al-ula sa'ira al-layali yaxuusu lba'ra man talaba al-ali wa man raama al-ula sa'ira al-layali taruumu l-wasla summa tanaamu laylan laqad atma'ta nafsaka fi l-muhaali góor yàlla yi la ci am góor goo xam ne dafa wax ne ku bëgg ngalam da ngay xuus géej yaxuusul ba'ra man talaba al-ali dana xuus géej ci kuy bëgg ngalam wa man raama al-ula sayra al-layali ku bëgg kowe ak daraje ju kowe ci sa borom da ngay yeewu guddi julli wasumtun wa tas'idun ca laa nekk rombaguma ko de tarumul wasla summa tanaamu laylan laqad atma'ta nafsaka fil mu'ali nee na su fekkee ne yow da ngaa bëgg egg ci sa borom te bu guddi jotee nga ne bàngi ne la bu bët set ma ne yaa ngi bëggloo sa bakkan lu munta nekk kenn munta sori te riñaanu subhaanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil harami tawhida ngoog ila masjidil aqsa ma'rifa nga noon kon
wa tas'idun foofu la yem. léegi nag mawtin bu ubbihi moo ci topp. wa sumtun wa tas'idun wa mawtun li ubbihi bokk na ci sart yi nga xam ne moo di sarti iraada yi taxa am ngërëmal borom bi subhanahu wa ta'ala bokk na ca sart ya nga dee ci bëgg yàlla. dee ci bëgg yàlla nag waxuñu nga bëgg yàlla ba nekkoon dang dee ñu suuli waxu lool de. mawtu boobu moom la ñuy wax mawtul ixtiyaar yi. mawtul ixtiyaar yi nag boo ko xamul mooy an yafna saaliku an sha'wati nafsihi wala an sha'watihi an nafsiya. mawtul ixtiyaar yi mooy dee goo xam ne yaa ko tànnal sa bopp. deew goo tànnal sa bopp nag mooy nga rey sa bakkan ci ay bànneexam. fa tuubu ila baarikum faqtulu anfusakum saalikum xayrun lakum inda baarikum fa taaba alaykum. waaw rey bakkan mooy mawtul ixtiyaar yi. mawtul ixtiyaar yi damay bañ a guddal waaye lu wax ji ci nekk rek am na laaya bu mu tollool. kon mawtul ixtiyaar yi mooy alxuruju min al ususi bil kulliya. cëru bakkan danga koy xañ sa bopp. loolu nag mooy wax Yahya ibnu Mu'aaz jamu wax Ar-Raasi ndax lii dañ leen tibbee ko wax waaye déedéet Yahya ibnu Mu'aaz Ar-Raasi moo ko wax. yeneen bi li mu wax mooy kun fi dunya ka annaka gharib aw abira sabil wa ut nafsaka ma al mawta. loolu waxu yeneen bi la. Yahya ibnu Mu'aaz nag moo ci dégge mootoo qabla an tamootoo waaye loolu du waxu yeneen bi. ñu bari nag saxal nañ ne wax yeneen bi la waaye déedéet. muutu qabla an tamuutu wa asibu anfusakum qabla an tuasabu. loolu Yahya ibnu Mu'aaz Ar-Raasi moo ko wax. waaye nag ni nga ko dégge ci wax yonent ji mu wax ne kun fi dunya ka annaka gharib aw abira sabil wa ut nafsaka ma al mawta wa ut nafsaka ma al mawta jooju mooy muutu qabla an tamuutu. waaye nag Yahya ibnu Mu'aaz moo ko ci dégge waaye lële ñu jëkk wax moom du wax yonent bi. donte nag téere yu bari nettali dañ ne yonent bi ko wax yonent bi waxu ko. yonent bi li mu wax mooy kun fi dunya ka annaka gharib. nekkal ci àddina mel ni ab étranger. boo jógee fii dem bitim réew Barsax mbaa Barcelona ngay tàmbalee liggéey gees sa ginnaaw ñàkk bitim réew ma nooy def loolu liggéey da nga ko yónnee waaye doo ko fa denc. fii nga nekk nag ab moodu nga fi àllaaxira ngay ñibbi kon loolu liggéey yóbbul àllaaxira. Sëñ Bamba dane waaw lan mooy bitim réew ñu ne ko bitim réew mooy nga jóge fii dem ci meneen réew liggéey yaa ni mën a déedéet loolu kay du bitim réew ndax ba tey génnoo suuf. bitim réew mooy nga jóge alamul arwaa ñëw fii ci àddina war a ñibbi alaxira. fii nga nekk mooy bitim réew. alaxira di am réew lu waaye am na ko yóbbu alaxira su ko bëggee jariñu loolu Sëñ Bamba wax. kon muutu qabla an tamuutu waxu Yahya ibnu Mu'aaz Ar-Raasi la waaye leen bi dafa wax ne kun fi dunya ka annaka gharib. nekk ci àddina mel ni ab doxandéem loolu liggéey yóbbu alaxira comme ni ko Sëñ Bamba jàngalee. aw abiri sabil wala koy jéggu yoon du bari bagage ndax kon da koy diisal wa ut nafsaka maal mawta ci sa dund limaaleel sa bopp ca ña dee. foofu nag la Yahya ibnu Mu'aaz génne muutu qabla an tamuutu waaye muutu qabla an tamuutu moom du wax yonent bi loolu moom dafa war a leer. sufiyanke yi nag dañoo bari ay xeeti dee yu ñuy wax. ga ca gën a dansé nag mooy weddi yàlla ci sa dund kooku la Sëñ Bàmba ne du ko def mooy du ma dee jamu wax du ma weddi yàlla. awa man kaana mayitan fa ahyaynahu ku musta dee nag Sëñ Bàmba moom musta dee. awa man kaana mayitan mooy ku nekkoon ci kéefar fa ahyaynahu ñu dekkal ko ci ngëm musta def bàkkaar musta dee ba ni muy génn àddina du dee te du dee ba mukk mooy du def bàkkaar ba mukk du weddi yàlla ba mukk loolu rek la. waaye nag dee gi ma nar a dee yi ñeneen di ko dee moom googu moom da ko dee loolu moom dafa war a leer nit ñi. sufiyanke yi nag dañoo bari ay xeeti dee. dañoo am mawtul abyad am mawtul asfar am mawtul aswad am mawtul ahmar. yooyu xeeti dee moom la sufiyanke yi am.
léegi nag ba ñu ne al mawtul abyad ña ngi ca jublu xiif ndax xiif mooy leeral sa baatin kon képp koo xam ne kii danga bokk ci ñiy sóobu jëm ci sa boroom danga war a bokk ci ñi nga xam ne doo xam regg foo tollu da ngay xiif boo ko defee rek dee nga deegu weex te su boobaa nag sa fitna day dekki ndax yonent bi dane al fitnatu tumiitul fitna waaw bii bu ne bipp day xañe am xel mawtul asfar nag mooy déggu pour gi mooy lubsul muraqaat sol ay dabba daaxe waaye nag bi caagee nag nga dem uti say jees ne daggate ko dabba daaxe waat ko de déedéet da ngay nekk ci yàlla ba amool wa sol nga dabba daaxe li nga dese waaye denc nag ay armoire di soli dabba daaxe kooku moom ak saytaane la ak rajim ak naafiq ak wonu waaye bokkul ci ak tufi ak bokkul ci ak góor yàlla da nga yem rek ci li nga xam ne moo mën a muur sa awra te feeg yaa ngi koy mën a ñaw ak a defar doo ko sensé loolu moo di mawtul asfar ngay dund nag ci dundub doylu yem ca am na nag sax ñu ko wax mawtul axdar waxuñu ko asfar mawtul aswad nag mooy déegu ñuul su fiyankee nag bu ñu nee déegu ñuul liñ ci jublu mooy ihtimaalu asal xalqi wal kaffi an bil yaddi wal lisaan lépp luñ la jóor ci ay musiba ki wax yu bon rek nga yenu ko kii étudiant la kii gëmul dara kii naafiq la kii nangam nang yenu ko rek yenu ko te bul lor kenn ki sa loxo bul lor kenn ki sa làmmeñ loolu mooy mawtul aswad loolu mooy déegu ñuul nit ki su demee ba egg nag ci dootu yëgal boppam wax yu bon yi ñu koy jóor nga xam ne du mësa fayewul boppam ci dara te du am problème ci lenn luñ koy wax muy tukki ci lori nit ñi ak ŋàññee xas yi booba dee nga deegu ñuul su boobaa nag yàlla daf lay dundal ci imdaad ci adratul jawaad dalay tëbbu nga mën a teew ci sa kanam boroom ndax fàtte nga lépp ak ñépp ngir moom gis nga mawtul aswad benn boroom xam-xamu sufiyanke moo ko woy wax ne fa aysul kullu minni laa xabiun wa qubul qubi min haysiq jamilu nee na jamono joo xamee ne dara rafet dara ñaawatul ci man nangu naa lu nekk rek kon la gën a mbon ci man day mujj doon lu rafet maanaam mooy lala neex ak lala naqari dañuy yem loolu la jublu ci way wi mawtul ahmar nag mooy déegu xonq mawtul ahmar nag moo di muxaalafatu nafsi wal hawa nga waroo ak sa bakkan nga waroo ak sa bànneex loolu mooy mawtul ahmar ci yoonu tasawuf mawtul ahmar nag mooy jihaadul akbar looloo tax ba yonent bu jógee xaybar mu ne rajaana min al jihaadil asqar ila jihaadil akbar ñu ne ko waaw jihaadul akbar kon yonent bi mooy lan bu dul daggante ay bopp ak reyante mu ne leen jihaadun nafs wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana kon déegu xonq cur moo di rey sa bakkan yonent bi nee na man al mujahidu man jaada nafsahu nee na jiyaarkat bi dëgg mooy ku mën a jiyaar ak bakkanam fatubu ila baariikum faqtilu anfusakum saalikum xayrun lakum inda baariikum fataaba alaykum faqtilu anfusakum jooja moo di jihaadu nafs mooy mawtul ahmar wa sumtun wa tashidun wa mawtun bi ubbihi fa la ñu yem tey léegi nag mawtu bi ubbihi mooy xeeti mawtu yooyu nga xam ne moom lañ doon lim waaye
ku tudd dee da nga tudd yawmal xiyaam mooy li ma leen waxoon démb ne leen sëñ Tuubaa dafa wax ne isil xiyaamatu xiyaamataani suxraama maatu kullu ma insaani wa baada ul kubra watil kan nafqu fi suuri laa yatiima bi fasqu isil xiyaamatu xiyaamataani jooju maa ngi koy firi na ngeen ko déglu bu baax xiyaamataani jooju maa ngi koy firi xiyaamatu suxra ak xiyaamatul kubra yonent bi dafa wax ne man maata faqat qaamat xiyaamatuhu yonent bi nee na ku dee sax yawmal xiyaam taxaw na loolu Sëñ Tuubaa di wax ne isil xiyaamatu xiyaamataani suxra mamaatu kullama insaani kon bu nit dee yawmal xiyaamam taxaw na yawmal xiyaamam jooju moom la yonent bi wax ne man maata faqat qaamat xiyaamatuhu ku dee sax yawmal xiyaam taxaw na kon dee ci boppam dafa nekk ab exemplaire dafa nekk ab lancement ci yawmal xiyaam ju mag jamoo tax Sëñ Tuubaa ne suxra mamaatu kullama insaani ndax nit dañ koo bind ci suuf nit su màbbee ci ak dee nga xam ne ponkam yépp màbb na su boobaa xat sulsilatil ardu silsalaha bu nit dee maxe ba moñoxtoo xat sulsilatil ardu silsalaha ndax nit suuf la woon te moñoxtoo na dellu ci suuf kon xat sulsilatil ardu silsalaha lii leeral loolu mooy nit su génnee àddina yax ya day moñoxtoo te yax yi moo di doji suufas nit bopp bi moo di asamaanu suufas nit xol bi moo di jantab suufas nit bët bi ak dégg gi ak mboolem yëgukaayam yi ñoo di biddi bi asamaanas nit ñaq wi ñaqi ci moom di génne ci ab yaramam mi ngi mel ni moo di géejug suufas nit léegi nag nattal loolu ca la ca des kon jamono ji nit ki dee sukuraat bay wati aku ñaqam foofu mooy wa isal biyaaru fujjirat tafjiran géej na ngi leen di taal wa isa faraqati ruuhu qalbahu indal mawti faqat kuwirati samsu takwiran bis boo xamee ne ruuga tàggoo naa xol ba kon lamp ba fay na mooy jant ba wa isa batala samuhu basaruhu wa saira awaasi faqad inkadarati nujumu soo xamee ne déggatul gisatul yëgatul waxatul kon biddiw ya fay na wa isa nujumun kadarat boo xamee ne yeel ya laxasoona te moo doonoon ay waru kaayam ca la daan demee mooy isal isaaru uttilat saa yoo xamee nit deena tànk yi duutu ko yenu kon bu tànk yi yenutul loolu mooy isal isaaru uttilat boo xamee ne nag ruugi tàggoo na ak jëmm ji complètement dem ba ko fa loolu mooy wa alxat maa fii a wa taxallat wa asina li rabbi a wa uqat su boobaa suuf mooy jëmmi doomu adama sànni na la mu yoroon lépp ndax ruuga dem na yoonam mënatut xamatut déggatut gisatut doxatut waxatut lekkatut naanatut yëkkatut tinatut loolu mooy walxat maa fii a wa taxallat nee na nag su fekkente ni dem na ba yaxya funux na ba seey su boobaa nu sifatil jibaalu nasfan soo xamee ne yuur ga nee na tàcc xar ne yuréet génne ca bopp ba loolu mooy faqadin shaqati sama u shaqan bopp ba doon asamaan sa toj na loolu nag dañ la ko jox misaal ci yowmal xiyaam ju mag ja ndax yowmal xiyaam ju mag ja moom njàqare laa gën a garaaw loolu fuuf waaye nag bu nit génne àddina ni muy génne àddina ba muy seey daañu roog yowmal xiyaam ju mag ja loolu moo tax Sëñ Tuubaa ne isil xiyaamatu xiyaamataani suxra mamaatu kullama insaani moom laa doon tekki
ku ñuy wax nag Rasid di Aaron Rasid dafa mas a wax Ibnu Simaak ne ko Ibnu Simaak kaay waar ma Ibnu Simaak ne ko ihsar an tuqaddima ala jannatin arduha samawati wal ardi wa laysa laka fiha mawdi'u qadam mu ne ko Aaron Rasid moytul àddina tukki nga dem ba gis àjjana joo xam ne yaatuwaay ba rekk gën a yaatu asamaan ak suuf te amu fa foofa teg ab tànk amu fa wàll. léegi nag waajo wi nag ne wa tahsinu awsaafin wa tajwiu mi'dati mu daldi ne tahsinu awsaaf nag lam ci jublu moo di anna min aadabil muridi an yuhsina awsaafahu fa yakun muta'alliyan bi makarimil axlaaq kon murid dafa war a jikko ju rafetal aw meloom ak i jikkoom ndax rafetu melo ak rafet jikko mooy tax am ngërëmal yàlla mi nga xam ne mooy bindaa kon bi yenent yàlla moo saa sallam nee na yanaalu rajulu bi usni xulqihi darajata saa'imil qaa'im nit mën naa am ci rafet jikko daraja yi kuy taxaw guddi di julli bu bët set yendoo woor ba tey yonent bi nee na inna ahabbukum ilayya wa aqrabukum minni majlisan yawmal qiyamati ahasinukum axlaaqan yonent bi nee na li tax tahsinu awsaafin baax yonent bi nee na yawmal qiyam ki nga xam ne moom laa gën a bëgg mu gën maa jegeñ bu ñuy toog keroog yawmal qiyam mooy ki gën a rafet jikko ci yéen ba léegi yonent bi nee na innakum lan tasa'u annaasa bi amwalikum fasa'uhum kon bi axlaaqikum yenent bi nee na mënu leen a matal nit ñi ci séddale alal ndax amu leen lu na toll kon na ngeen fexe ba matale leen ci jikko ju rafet wa tahsifu awsaafin fa la ñuy yem bu ñëwaatee dem ci wa tajwidu mi'dati wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu